kon mu ne sëriñ bi xaadalafu la mataloo bi mu nekkee Jolof am na bis mu ne bu genn gone yendu ci dëkk bi sëriñ bi joxe ndigal ne bu benn xale yendu ci dëkk bi mu am kenn koo xam ne dafa jëloon doomam benn xale moom nëbbu ko am ku nëbbu ak goneem yàlla dogal fetal rax ci kawam loolu yi dañuy fàttali la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa waxoon ne tere naa leen julu ndox ci gutt bi maanaam yëkkati biteel bi di ci naan noonu bi mu ko teree am ku ko def te bis booba jaan nekkoon ca biir gutt boobu te mooy biteel ba bi mu jëlee biteel bi naan jaan ja dugg ca biiram mu daal di faatu kon sëriñ bi ay mbiram ak mbiri yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo nuroo ci ay mbir yu bëree bëri yoo xam ak yoo xamut yu bëree bëri nuroo nañ fa yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak sëriñ si leeral képp mooy li leen war ci nit ñi la ca des nag moo di topp ak ñàkk topp ku topp jariñu ku toppul itam loru ci lii la ñuy gën a dégg nag la kenn ci nit yàlla yi daan wax di leen topp ndigal tey bañ a topp am xel loolu kenn ci nit yàlla yi moo ko waxoon Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo mos naa wax fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq lépp loo nekk di def ba julli di ñëw nga bàyyi ko waaye nag bu dara yàq julli bu nekk ci dara rek topp ko julli jot nga ñàkk julli mel ne ne màgg gi julli gën a màgg ci lislaam Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo da koy feeñal ci ay waxam lu bari su ko defee nag nan la ñuy fexee ba loolu mën a am mooy suñu ne allahu akbar ci ak nodd ñu daal di bàyyi lépp lu ñu jàppoon dem jàpp ji buñ jàppee itam bañ a jëm ci lenn lu dul rek dem fexee dem julli ji waaye li fi ñi ngi xaar lenn ginnaaw noddu duñu man li nga xam ne moom la sëriñ bi wax sëriñ bi nag ku ko xamoon xam ne moom mas naa téye baraada bi di xel ñu ne allahu akbar dafa wacc ci ñaari loxoom rek ñu keppee baraada bi noonu la teqarte loxoom rek baraada bi daanu bi mu julli jee ba ñëw daal di laaj te ne xanaa li may def nuru naag yàq te man lu ma yàq waaye nag allahu akbar buñ ko xasee wax jaam bi dégg ko amutul dara lu ca war a tege rek du dem wuy ji woote bi yàlla boobu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaarlahu am na ku mos a wax kaay dem yore ji daara ja te boo demee bul wax lu bon bul def lu bañ bul tooñ maanaam bañ a tooñ doy na gàllaaj loolu la ko digaloon boo demee bul wax lu bon bul def lu bon bañ a tooñ doy na gàllaaj kon da koy jàngal melaw njiit te moo di bañ a génn lenn ci lu baax ci say cër su ko defee ñi nga xam ne su yàlla subhaanahu wa taala ak gindi ko ci ñoom la jaare dañ lay mën a roy ci loolu su ko defee itam li mu ko mujj a wax baax na lool ci kuy jiite ndax téeméeri nit yoo gis kat ñu dajee xaritu bu yàlla ma nga ca ak noonu bu yàlla te xaritu bu yàlla boo ko tooñee yàlla koy fayal yàlla koy fayul du fayu noonu bu yàlla nag boo ko tooñee mooy fayul boppam moo tax nag li nga xam ne moom la sëriñ bi xaadalahu rahmataloo wax kenn mënu koo weesu sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo bi muy jógee Jolof jëm Njaaréem daa xëy kenn gisu ko ba ñu jaaxle am ku ñëw ne leen sëriñ bi nee na ngeen fekk ko Njaaréem fa la jëm lii nag nee na am naa ci
gis-gis ndax daa mel ni sëriñ bi waaj na yoon wi maanaam waaj na yoon wi lool bi muy dem njaareem ba am sax ñu mu ko wax xamal leen lu bari ca fa ñu jëm kon nëbbu gi ci biir nettali moom xëy na mu doon lu mu nëbbu waa Jolof ci boppam wala itam bi mu xamalee taalib yi ak demam ba noppi ci la xëy dem kenn gisu ko mu yónnee wax loolu waaye itam ñu xam ni sëriñ bi moom tubaab yi ñoo ko daan toxal ci saahir ñoo ko jële Jolof yóbbu ko njaareem te ba ñu koy yóbbu itam dañuy jékki-jékki rek def ko waaye tubaab yi itam nag bi ñuy jële sëriñ bi Jolof googu di ko yóbbu njaareem xamuñu woon lan la ci sëriñ bi di am ndax bu leen waroon ni kat ak yëkkatikoom la duñ ko def. sëriñ Tuubaa xaadalahu la marsaloo mas naa toog ci njaareem dégg am tëgg mu ne dégg ngeen loolo ñu ne ko waaw mu ne ñooñu day taxuñu waajaa jóg yéen ñi nekk sama wana wii yéen a ko tax a jóg kon seytaane lay wax waaja mu ne fi mu ne nag ki nekk ci lu baaxul seytaane mat na ko maanaam man na ko ba noppi boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi kon ñi nga xamee ne dañoo sàgga nekk ci leneen ñooñu moom seytaane taxul ni jóg ndax la mu bëggoon am na ko ci ñoom ba noppi waaye ki nekk ci lu baax nag lay fexee waxtu wu nekk ci ay waxam ak i jëfam seytaane nag bu yàqal kenn ci ñeent buntu lay amee yu muy jaare te mooy ci lamiñam ndax lamiñ nit ki mën na cee wax lu toll ne asamaan ak suuf ci bàkkaar te du ko yëg mel ne ni itam mu fenloo ko wala mu jëwloo ko wala mu waxloo ko ay neen rawatina bu dee koo xam ne kilifa la goo xam ne ku ñuy déglu ay waxam la di ko topp bu ko mënta yàqal ci lamiñam mu yàqal ko ci ay bëtam te mooy xoolloo ko lu mu wërta xool bu ko mënta yàqal ci ay bëtam mu yàqal ko ci ab déggam te mooy dégguloo ko lu mu wërta dégg loolu la sëriñ bi di wax fii bu ko mënta yàqal ci déggam nag mu yàqal ko ci am xelam te mooy di ko xalaat loolu lu mu wërta xalaat fi mu ne nag dañoo nekk ci jamono ci mujjug jamono dañoo nekk ci mujjug jamono lool wax yii ak bët yëpp ci ay xalaati seytaane rek la ñuy jëm yi ci ëpp waxtu wu nekk ñu ngi toog ci télévision yi ak di déglu ay rajo ci àdduna du kërug fo àdduna kërug liggéey la àdduna du kërug fo kërug liggéey rek la képp ku tàbbi àddina da nga noppalu lool noppalu bu xam ne du doog mukk sëñ Mandumbe mos naa wax sëñ Tuubaa xaadala flamataloo dama bëgg xusug mbay sëriñ ne ko ñun de bay ñu bay am xusug mbay waaye nag loo teral mu teral la xus nag mooy luy dolli mbay mi xëy na waaye li ko sëriñ bi wax itam liñ ci mën a dégg mooy bu fekkee da ngay góorgóorlu ci mbay mi na mu ware suñ borom subhaanahu wa taala teral ko ci ndax fi mu ne kat da nga gis ku yor mbicc mu ndaw a ndaw waaye téewul ci lay tedd te tedd rekk nag mooy li nga xam ne moo am solo mooy li nga xam ne itam moom la ñuy wut mas nañoo ruural kenn ci taalib yi mu téye jur ga bi ko sëriñ bi xaadalaf lamataloo yégee ne na ko jéggal ndax ku jaayoon nag yi ak saamu ba du tax mu jot yoolub jéggale ruur nag mooy jur guy lekk ci toolub jàmbur loolu yi nag bu amee ba ñu jàpp jur ga xel yépp day dem ci am fayu waaye gis nga sëriñ Tuubaa xaadalafullahu mataloo waxtu nekk ci lu muy dund ak li mu nekk ci lay woo taalib yi ndax fi mu ne fayukat ku ci dugg faw ak tooñ amaat góodul yëpp suñ boroom nag terewul ak fayu waaye fii nu toll ci jamono muñ daa gën a am ak mucc lool aku mujj sëriñ Tuubaa xaadalahullah maxtaar lahu
mas nay defar attaaya am ku mu yónni mburu wala miskit mu daw daw ñëwaat sëriñ bi ne ko dellul te ka nga ko jëndi woon mu dellu mu ne ko li mu la delloo daa ëpp. kon li ñuy wax xutbu samaan day nekk ci barab yépp. loolu mooy li am ndax sëriñ bi kat mi ngi fii ba noppi nekk fa ñuy jaaye yu mel nii nag moo tax suñ borom subhaanahu wa taala di wax naan quli ruux min amri rabbi. day mel ne jëmm ji bu lépp nekkee ruux du am dara lu muy tële ndax lépp soppi ko na mbirum yàlla subhaanahu wa taala te suñ borom kat moo wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir. léeg-léeg nag kenn wax dara xel yi du ko nangu te la koy waral nag fa mu toll la ñamuy waxal tollul moo tax ku ko man di dëppale say wax ak xel yi ñi ngay waxal dana ci baax lool. ba tey ci biir nettali bii danañu ci jànge ak maandu bu wér a wér ndax kat gis nga li des li muy tuuti mën naa yàq lu bëri loolu kon Sëriñ Tuubaa jàngal nañ ci bu baax a baax ñu ci bàyyi xel bu baax a baax jullit yëpp rawatina itam taalibe yi yëpp rek ñu gën cee bàyyi xel bu baax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtalahu moom day ana nga jóge la daan wax waaye dawul wax foo jóge mel na ne waxin wi sax buñ ko seetloo waxinu saalum la su ko defee nag ku ko man di ko waxee noonu ndax sëriñ bi waxin yi ak jëfin yi ak melo yi lu ci nekk la ci gën a mat la ko yàlla jox. ba tey nag man dégg naa ne ana nga jóge ni mu boole na ñaar yi bi ci njëkk mooy na nga def ak ña nga jóge nañu def ak fan la mel na ne nee na baat boobu mu ëpp ay teggin lool foo jóge ndax foo jóge day mel ne da nga koo jaaxal lool mu lay laaj foo jóge kon waxi wolof moom baatu wolof daa bëri nees koy waxe te itam daa naqaree dégg moo tax ñu bëri dañ leen di wax ne leen déggu leen wolof. kon ngook yàlla nañu yàlla fayal Seexul Xadiim te defal ñu dégg ak topp. ñi ngi taxalu foofu bu subaa ak jàmm jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba subaa ak jàmm incha allah.